amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ci taxawu di sant yàlla bu baax a baax a baax di nuyu sëriñ bi comme ngeen ko waxee di ko ndokkeel te di ko ñaanal ni ñu ñaanee toujours rek ci coroog toogaayam mooy yàlla yàggal ko seddal ko barkel ko mu ànd ak jàmm taal bi yëpp muuroo ko mu muuroo taal bi moom tamit yàlla na yàlla defal ñu loolu zaahiran nu baatin yaram yu sedd guy jotaay bi yàgg lool te ba kuréel bi de yéen a ma ci gën a xam dara tam samaam tam sax biñ ci kër ga bi ñu waxee ni ngeen bëggee ba noppi na suñ demee lépp nga noonu ci yow nga wax mën na ko dit yéenay wax man damay ci seede rek te seede ji su ma sëñ bi joxuloon kàddu gi duma ko ci def waaye alhamdulilah bi ma joxee kàddu gi tama am lu ma ci wax xam ko te mën koy wax kuréel bi alaa yi daf ma woo téléphone ay yoon ne ma dañoo bëgg nga demal ñu ci sëriñ bi dafa am kuréel guñ bëgg a sos pour liggéeyal daaru waaleykum salaam ma ne ko dégg naa la ba mu awaat ma demaguma ci sëriñ bi ma ne ko maa ngi jégalu de mu ñaan ma ne ma da nga ñuy dimbale ndax bëgguñu ci jël benn bëgguñu koy sos tàmbali ko ba siiwal ko te du ndigal taamuñ ci ndigalu sëriñ bi ba ñetteelu yoon bi foog naa xam nga ñaarlu yoon bi lam bi ma wooyee wax ma ne ko balaa nga may woowaat dinaa ko wax sëriñ bi balaa nga may woowaat dinaa dem sëriñ mbokk ko balaa may woowaat ma dem sëriñ bi keroog maa ngi ko fekk ci tool ba ci ngir na ko alaaji de def may ay yoon ne dañ bëgg taxawal benn kuréel boo xam ne liggéeyal daaru lañ ci bëgg boobu sax tur yi sosoogul liggéeyal daaru lañ ci jublu ñu noonu nag dañ ci waxtaan waaye tëralaguñ ko lu dul ñu am ci sa ndigal munuma am nañ ci sama ndigal ma ne ko ñu ne nga ñaanal leen ci tamit munuma yàlla na ci yàlla def barke kon naa bu mu ko nangoo tax daan naa dégg sax ñu ne dañ ne kuréel bi du ndigalu suñu Alaaji Keba ku koy war ak bu yegg si ci man ndax jaraloo ma fen jaraloo ma wax lu amul ñu ngànk kuréel bi jaraluñ ma may wax lu xam ne sama diggante borom lay leere maa demaat sama bopp ci suñu Alaaji Keba bokk ko munu ma ànd naa ci may naa leen ndigal ma ne ko ñu ne ko ñaanal leen ci nag yàlla barke mu ñaan yàlla ci sama kanam bi ma alaaji waxaatee ma ne ko dem naa ci sëriñ bi joxe na ci ndigal ñaanal na leen ci munu ma alhamdulilah boobu lañ ci soog a boobu lañ ko soog a yaatal def naa boobu bu fekkee jàppoon nañ tur bi si wala guñ ko woon boobu la si fa soog a boobu léegi ñu nekk ci liggéey nekk ci liggéey te liggéey bi yëpp adressé wuñ ci kulus suñu Alaaji Keba donte sax Moussa la ñuy liggéeyal wala Daara la ñuy liggéeyal waaye la cay cër lépp la cay dogal yëpp la cay baat yëpp suñu Alaaji Keba lañ ko jébbaloon du benn yoon du ñaar yoon yoo xam ne ànd nañ suñ Salim yi ànd ak ñenn jaar suñu Alaaji Adama ñu maam Cerno jóge kaar ak ñëw ñu jël addiya ju am solo muy ñaanu sëriñ bi wala gàmm addiya ju am solo ba teg nag ci saret indil ko teg lépp suma loxo ma ànd ak ñoom jëbal ko suñu Alaaji pour mu def ko ci bis bi loolu ay yoon la maa ngi koy wax rek bu mujj bii rek 500 000 ma ëpp na ko ak nag ngir liggéeyal Cheikh Moussa jaare ko ci Alaaji Keba mi ko fi toogal dem nañ ab diir ñii suñu saal bi muy wax jumaa ji man bokk naa si ñu ko noonu est-ce que suñu àll mi sax am na lu mu ci wax waaye loolu yëpp pour bëgg liggéey boo xam ne fa tabarakallah dina mere nañ ko bëgg ñi waxantoo jumaa
ak kër Cheikh Moussa di waxantoo jumaa ak kër Cheikh Moussa ba benn bis waxtu wii la daanaka lañ toog fii ci buntu kër gi jamono bi suñu Aliou di nekk xam ne foofu la ñu toog sama buntu kër ñii waxtaan ba ñu ne dañ bëgg yeggee sëñ bi xibaar boobu la ñu ne mën nañ dem yow kii daal ci la bokkoon ak Alaaji voilà ñu ne mën nañ dem maa leen doy ngeen délégation yéen kay bu ngeen toogee ci lu mel noonu doyal ngeen ñëpp ñu dem sëñ Alaaji Kiba waxtu bii xam nga gannaaw bu ñu jëlee timis demee na ko ñu ne dañ bëggoon kuréel bii ñu wax daaru ci kanam dañ ci bëggoon a léegi kër Cheikh Moussa wala juma sëñ Alaaji Kiba ne leen juma laa bëgg ñëw fekkaat ma ci buntu kër gi wax ma li ñu wax ak sëñ bi ma ne ko alhamdulilah ma xëy dem siyaare ji sëñ bi comme ni ñu ko daan defee mun ma aguñu dañ fa ñëwoon biig ne dañ bëgg a liggéey kër Cheikh Moussa wala juma man nag dina leen juma laa bëgg ma ne ko loo bëgg lañ lay defal loolu laa ko wax loo bëgg rek loolu laa def boo wax alal ji su noonu leneen la ko bëggee du juma kër Cheikh Moussa sax foofu lañ koy def parce que ñi ko saytu lañu borom xam-xam lañ te ndigal la ñuy doxee te ngërëmal Cheikh Moussa la ñuy wut sànkuñu seen ñaq sànkuñu seen temps ñun xam nañ ci dara bu baax a baax a baax ñi xam ñi ci gën a fës ñu xam leen doo ñoo ñuy caaxaan te ñooñu ñuy fo di yàq liggéey di leen topp di jaxasoo ñoom di leen yàqal loolu ñun xam nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax fa tabaarakalla ñu taxaw bu diñ fa tabaarakalla ba taxawal jumaa ji ba alhamdulilah gis nañ liggéey bi fi mu toll ñu géré ko nag géré bu rafet bu ànd ak fulla ak fayda ak fit ak njub loolu ñun xam nañ ci dara parce que lu bari ci alal ji nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéeyee xam naa ko xam naa ni ñu koy defee xam naa ni ñu koy gérer lenn nag mënul leer ci ñëpp waaw du rajo bi national naan nii lañ defee naa leen defee waaye daal maa ngi leen di seedal na moom kuréel bii ma xam muy daaru ci kanam moom li ñu am ne daaru ci kanam daaru la ñuy liggéeyal ci daaru ci kanam la ñu tuddee suñu kuréel bi tur bi daal moom jëmm ji daal uy na tur bi loolu moom laa daaru gi ne moom la ñuy liggéeyal loolu moom moo taxoon man seen liggéey yéen a ko xam yéen a ciy wax waaye man seede fi ma ci jaar ba fi may yegg si nii tey mën naa ko te ku ma jaral wax lu dul dëgg yàlla bind ko kuréel bi nii laa ci gis nii laa ko yëgee ba tey fa tabarakallah léegi rek am na ku ma jox lu xam ne ci jumaa ji la jëm ñu ma ko jox ci kanam suñu Amar mii la ba wax naa ko ci sax kàddu yi ma daan wax rek jumaa ji sosoo ba léegi nga xam ne wax ko fi du ci xaj waaye danaa koy wax di ko wax te dinaa ko waxaat ngir taalibe yi góorgóorlu ci liggéey bi bu baax a baax a baax daaru ci kanam dëgg jamono ji xam ne ñun gëm nañ ne mu ngi liggéey léegi nag gis nañ li ngeen def lépp lu xam ne daan ñëw fii ci sama loxo lay jaar ma ànd ko yéen jëbbal ko sëñ bi kon xam naa ni muy déroulé di ngeen ñëw fii tamit mën ngeen a ñëw yéen dong def li ngeen def yéen a ma ëpp xam ëpp ma xel kii mooy suñu mag waaye da ngeen ànd ak man ñëwaat ba ci sëriñ bi fa tabarakallah ngeen wax seen jublu wax seen pas-pas wax seen faslante couleur rek moom ñu jël kàddu jox ma ñun di rek lañ ci amoon suñu alaaji maam Thierno yéen ak seen i rakk yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di jàppale nag laa wax ma jàppale ci alal amuñu ko mën naa laa wax ne defaguñu ci dërëm ci daaru ci kanam waaye ñu ngi ci 100% maa la wax léegi jumaa ji bi ma sosoo dama ne bañ ci amee ndigal suñu alal rek moom ak nu ma demee rek man maa ngi ci biir te nag dama leen wax nekkuma ci 90% nekkuma ci 99% dama ci nekk 100% dégluwuma ci kenn gestuwuma ci kenn comme daal am nañ ci ndigal suñu Alaaji Keba te toogaat naa ak moom rek mu waxaat ma lii mu jox xale yi ndigal mu waxaat fet waat ma ndigal yi mu jox xale yi jeex na tey nag ndigal loolu tëddale ko nag si liggéey boobu jël na teg dem na teg ci loolu si kii ñu ngi ci biir ñu ngi ci biir ba mel ni ñun ngeen di liggéeyal nag salaamaaleykum wa rahmatullahi amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom
defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu